alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila khayri ummatin ukhrijat linnas wa bi khayri kitabin yahdi lillati hiya aqwamu summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu njaay ak jënd, nekk ñaari melokaan yoo xam ne kenn mënta soxloo walis ko, kenn mënta dund lu dul nga dund ci diggante njaay ak jënd. moo tax waxoon naa la njaay yi xaraam, waxoon naa la jaay yi dagan. dama lay wax nag tey rek teggiinu njaay. dañoo bëgg ci kii jaay mu am ay teggiin yoo xam ne war na koo teggiinoo bu bëggee njaayam mi am barke, su bëggee am ak yokkute, su bëggee am ak ubbeeku. danaa la ci limal juróom-ñaari yëf yoo xam ne commerçant bu nekk war naa fexe woo ba jikkoo ko. moo xam yow kii commerce di ambulant la, fexeel juróom-ñaari jikko yi ma bëgg a wax nga jikkoo ko ci sa njaay mi. moo xam yow mu yor bitik wala nga yore magasin, wala ngay jaay prix en gros wala ngay jaay prix détail. bi ci njëkk ci jikko yi nga war a jëkk a jikkoo mooy dëggu ak kóolute. ab jaaykat dafa war a dëggu. dëggu nag safaanam mooy ñàkk a wax dëgg. kóolute tamit safaanam mooy xor. kon ab jaaykat warta xor ci wax, warta wor ci jëf, warta wor ci pas-pas. ab jaaykat warta tàmmal làmmiñam wi kàcc muy ñàkk a wax dëgg. waaye ñaari jikko yi ku ko jikkoo mooy as-sidqu wal amaanatu, su boobaa ñoom ñaari jikko yi danañ dem wutal la mbooleem jikko yu baax yoo amutoon. waaye ñaari jikko yi ku leen ñàkk, mbooleem jikko yu bon yi tabaarakallaahu, ñaari jikko yu bon yooyu danañu dem rëbbali la ba indil la ko ci sa kaw. mooy alkadibu wal xiyaanatu. di ñaari jikko yoo xam ne yàlla du yónni benn yonantu lu dul dana la takkaayaloo as-sidqu, dana la takkaayalee al amaanatu
yàlla du yónni xorkat, yàlla du yónni kàcckat. moo tax jikkooy yonantu ya asidqu wal amaanatu wa tabliiqu wal fataanatu, ñeenti jikko yi la yonantu yëpp jikkoo. mooy ku ñaw, ab yonantu du nekk ku ñoradi, ab yonantu du nekk ku wayadi, ab yonantu du nekk ku yembut. waaye ñaareel bi muy a tabliig, ab yonantu lépp lu ko yàlla jox mu war koo jotal xeet bi, tàng na sedd na yëpp dana ko joxe. yàlla ne woon yonantu bi yaa ayyuha rasulu baligh, moo tax la ko yàlla wàcce woon ci moom lépp jotal na ko ba keroog malakal mawti ba muy jàpp rooxam dafa ne ko ngëbal sama roox da nga seedeel ma ne li ma sama borom yónni woon matal naa ko. su ko defee tamit boo demee ci tafsirul Jalaalayni day wax ne yonantu bu sañoon a nëbbu dana nëbbu qul yaa ayyuhal kaafiruuna, dana nëbbu abasa wa tawala, dana nëbbu lu mel ni maa kaana li nabiin an yakuna lahu asra ak aayaat yu mel noona ak suwar ya. waaye la muy tàng yonantu bi dafa koo dékku joxe ko. waaye yonantu bu ne jikkoom amaanatu ca la bokk, mooy am ak kóolute doo xor. yonantu boo gis tamit as-sidqu muy dëggu ca jikkoom yalay bokk. yàlla nag bëgg na ab commerçant mu jikkooy dëggu, nekk at taajiru saduq fi aqwalihi wa afaalihi, nekk dëgg xaakoon ci ay waxam, nekk dëggu xaakoon tamit ci ay jëfam. ndax yooye bu nekkee ci moom rek yàlla dana ko barkeelal ca wërsëgam wa, yàlla dana ko teeyal ay jaar-jaaram ca dundinam wa, yàlla dana xirtal ku ko jege ku ko sori yëpp sopp ko. kon loolu lañ bëgg ab jaaykat mu takkaayal dëggu. soo dëggoo rek tabaarakallaahu doo fen ci sa njaay, doo fi nekk naan maa ngi ko jëndee Siin te fekk yaa ngi ko jëndee Sénégal di gire. soo dëggoo doo kàcc ci sa njaay di wax ne fay nañ ma ci prix nangam waaye yow yaa tax ma man la koo jaay ndax ñoo bokk sëriñ bi wala ñoo bokk kër gi wala ñoo bokk marché bi wala dañ maa booleeg yow te fekk wax yooyu yëpp bari na ku la bëgg a dugal ci kër gi dafa laa bëgg a rendi. soo dëggoo timit ci sa wax booy présenté waa ji sa client bi marchandise mi la ca nekk da nga ko koy wax, ayib bu ca mën a nekk da nga ko koy wax. soo dëggoo doo def riche di nger lu bon ci lu baax di ko jaayee prix lu baax te fekk loolu dara nekku ci. boo dëggoo da ngay daw ci lu ñu tuddee tadliis, nëbbu ayib mi nekk ci njaay mi. soo dëggoo da nga moytandiku gëñ te fekk gëñ ya la ko lal yëpp ay kàcc la. soo dëggoo da nga moytandiku sa wax ji nga xam ne da nga koo lemal muy alkalaamul maasuul fekk dara nekkut ca lu dul ay kàcc rek la, day wax jaa neex rek. moo tax yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ne jaaykat bi ak jëndkat bi ki seen jëflante googa ñu ngi ci tànn lu fekk teqalikoo guñ. sañ ngaa jënd sañ ngaa ba buñ teqalikoo te fekk dañoo dëggal ñi biral la nekk ca njaay ma kenn but sa morom dara, yàlla dana leen barkeelal ci seen njaay ma. bu ñu nëbbee nag ñi kàcci yàlla dana gotti barkeem njaay ma. xadis la boobu Buxaari yu moo ko solo ak Muslim, mu bokk ci xadisu Hakim ibnu Xisaam yi. yonent bi ne albayyaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa, am riwaaya bu ne bil xiyaari xatta yaftaraqa, am riwaaya bu ne maanaam albayyaani bil xiyaari xatta yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana buurika lahuma fi bay'ihima wa in katama wa kadaba muhiqat barakatu bay'ihima.
Buxaari yu Muslim min ahadisi Hakim ibn al-Hisaam yonent bi na ñaari jëflantekat yi di jaaykat bi ak jëndkat bi ñu ngi ci tànnalu fekk teqalikoo guñ wala fekk ba ñuy teqalikoo xee cey buñ dëggalee biral la nekk ca jëflante ga kenn but sa morom dara yàlla dana leen barkeelal ci seen njaay ma suñu nëbbee ayib nag boole ko kàcci yàlla dana demee barkeeb njaay ma barke nag maam Khalifa dafa daan wax ne du jëmm waaye jëmm jum nekk ñi xam ko mooy loo xam ne dafa tuuti ngay faj say soxla rek mu tax a jeex balaa jeex rek la neen ñëw fekk ko fa nga sémbu liggéey boo xam ne lu mu néew néew ñetti téeméeri million mënu ko te yow ba nga ciy dugg amoo juróomi million ngay dem muy bañ a jeex rek ngay dem di financer muy bañ a jeex rek ba liggéey ba muy pare 300 millions mat na ko te yow ba nga ciy dugg amoo woon juróomi million loola mooy barke. ñàkk barke nag ba ngay dugg ci liggéey bile am nga ñetti téeméeri million waaye ba ngay am ak 50 millions ba nga ko cay fere rek liggéey ba taxaw na moo li tasaaroo yàq ba nga mujj di ko jaay maçon ba di la topp ak entrepreneur ba léeg-léeg ngay tëj sa téléphone bi léeg-léeg nga ubbi ko bëri ay fiis lool ku la gën a dëng moo la gën a bëri ay fiis yi téléphone léeg-léeg ñi dugal bii léeg-léeg ñi génnee bii boo leen wooyee ñi xool numéro bi ñi xàmmee ko rek ñi coupé la waaye boo xasee jub sa yoon nekku ci ku lay woo sa yoon nekku ci fi mu lay wooyee sa yoon nekku ca la muy wax yooyu yëpp sa yoon nekku ci moo tax kon jub dafa am solo te nag li koy maye mooy dëggu soo dëggoo rek jëflanteeg nit ki xolam sedd kooka dana la jaay ci ñeneen kooka ñoo nga jaay la ki ñeneen nga mujj nekk ci sa biir cantine bi fekk fees nga Sénégal te fekk yëgoo ko boo jubadee tamit nax kooka ki nga nax kooka dem weer la ca ñeneen ñooña demaat weeraat la ca ñeneen ngay foo ne ki nga nax rek fa la mbir ma yem fekk fees nga Sénégal ba feesaale Maleek Mauritanie Afrique gi yëpp te fekk génnoo sa place bi kon jubadi baaxut jëf ju baax amul tànk waaye jéggi na géej waaye jëf ju bon tamit amul ay laaf waaye tamit jéggi na géej lu jara daw la kon commerçant yi dëggu leen bu mu ko méttee ba ngeen di fen bu mu ko méttee ba ngeen di xor bu mu ko méttee ba ngeen di tappale bul augmenter prix yi bul gonfler facture yi ngir bëgg a jarle wala waaje ñëw ne yokkal ma ca lile nga naan maa ngi xëy doon a soqeeku kii su ma ko bàyyee kaañ bi nangam ak nangam fekk yooyu yëpp gaañ dong la lay indil bàyyi leen gën ci njaay mën naa yokk bénéfice waaye dafay gotti barke ba moo tax yonentu baa ngi wax ne fa in sadaqal bayaani wa bayana burika lahuma fi bayihima wa in katama wa kasaba fa asa an yarbaha ribhan ma wa yamhaqa barakata bayihima al yaminu al fajir maanaam manfaqatun li silaa mamhaqatun lil kasbi la yonent bi wax kon mën a jaaykat bi ak jëndkat bi buñ dëggalee biral li nekk ci marchandise ma ak njëgg yàlla dana barkeel seen njaay ma buñ ko nëbbee ñi kàcci amaan na mën nañoo bénéfice wu de ca loola waaye nag yàlla dana gotti barkeeb seen njaay ma te ngëñal kàccoor mooy ngëñ goo xam ne borom dafay kàcci dafa mën naa bijji ak njarte ak yokkute ci marchandise waaye dafay gotti barke ba ak fàggu ga nga xam lu bari mënoo def dara bët bu set ay million mi ngi tege ci sa loxo bi waaye mënoo caa def dara mënoo am kër gu baax goo dëkk mënoo am oto bu baax booy war mënoo am yëre yu baax yooyu sol moom daal ku la gis tamit yërëm la xëy na la sarax te li nga yor xaajut bay jeex loolu lépp ñàkk barke moo koy waral yàlla dana gotti barke ci jëm dana gotti barke ci place dana gotti barke ci aw xeet dana gotti barke ci ak yëngatu ku bëgg nag li ngay def di ca yëngatu ak sag dal yëpp barke nekk ca na nga ko lalalee dëggu na nga ko lalalee amaanatu waaye ñaar yi lu ñu dàqu yàq lépp moo tax boo demee ci xadiisu Rafaatu bnu Raafi' mu ne man mos naa génn ànd ak yonent bi ngi jëm ca julleekaay ba
yonent bi seen commerçant yi ñuy jaay mu ne leen yaa ma'shara tujaar ba mu ko waxee rek fastajaabu wa rafa'u a'naaqahum wa absaarahum ilayhi ñoom ñëpp ñu wuyu ko yëkkati seen doq ya ak seen bët ya jako jëmee ko ca yonantu ba yonantu bi ne inna tujaara yub'athuna yawma alqiyamati fujjaaran illa man ittaqallaha wa bara wa sadaqa yonantu bi ne yéen commerçant yi ñu ne ko labbayka mu ne bu yawmal qiyaama yàlla dana dekkil commerçant yi ñu nekk di ay kàccoor ndax boo jëlee baatab tujaar ak fujaar sorewuñu jinaas la su ko defee nag mu ne leen bu leen dekkilee ñu nekk di ay kàccoor nga yërëm leen lu dul ña cay mucc mooy ña ragal yàlla ak ña dëggu lu mu métti métti du ñu kàcc lu mu métti métti du ñu gëñ lu ñu métti métti du ñu xor lu mu métti métti du ñu tappale lu mu métti métti duñ ca dugal lu ca bokkut waaye duñ ca génnee lu ca bokk ñooña bu leen ni yàllay dekkil ëllëg dafa leen di dekkil ca raahu yonantu ya commerçant bu dëggu mook ab yonantoob yàlla ñooy bokk sàppe bu ñuy dekkee ak suhadaawu yi ak saalihiina yi kon loolu rek waroon naa tax commerçant yi di dëggu loolu rek tamit waroon naa tax commerçant yi tabaarakallaahu tamit di dëggal ndax loola payoor gu rëy rëy la tabaarakallaahu njëriñ la tamit lu rëy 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 kon moytandiku leen loolu moytandiku leen xor moytandiku leen tappale moytandiku leen kooj soow mi wala lépp luñ mën a njar rek moytandiku leen ko moytandiku leen bu ngeen di peese na daanu bañ a daan bana ñàkk a daanu bu ngeen natt na fees bu leen augmenter prix yi ci loo xam ne waruñ ko koo jaayee loola lépp dafa xaraam mën na laa may bénéfice bu teew waaye lam lay yàqal ëllëg moo koy ëpp fuuf ndax alal lu ca bokkut bu ca duggee day topp alal ja man ngaa dagale ba fone yaa ca ne guddi yàlla lakk sa magasin ya man ngaa dagale ba foo ne yaa ca ne tekk xaalis ba ñu nax la man ngaa dagale ba foo ne yaa ca ne ñu ñëw trian la ko wala nga dagale ba foo ne yaa ca ne sa njaboot feebar ba yow nga feebar mujj fajoo ko taxaw kon nañ sellal wutin yi yonent bi waxoon na ko nee na kenn ci yéen du fi bàyyeekoo lu dul wërsëgam a jeex ñaawal taxu taxam rafetal tëriwu taxam kon première jikko bi commerçant bi war a jikkoo mooy as-sidqu ñaareelu jikko ba mooy al amaanatu ñaar yi bu ko xasee xam lu mënoon a ñàkk ñaar ñi danañ ko wutal ndax soo xasee dëggu boole ko nekk ku wér su boobaa ala kulli haal moo lay yóbbu ci ragal yàlla moo lay yóbbu ci njub moo lay yóbbu ci sàmmuhu moo lay yóbbu tabaarakallaahu ci maandu moo lay yóbbu ci lépp looy jëflante yaa ngi cay sóoraale yàlla di ca sóoraale tamit ëllëg sa taxawaay ki sa kanam borom ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa benn 15 boo moomu doo ko ñemee lekk ba mu daloon góor googu ndeysaanam dafa demoon ci xamaam ci Maroc xamaam yi nag léegi bu la neexee rek mën nga wax ne mooy duus yi nekk ci gaaru ceer yi muy place yi nga xam ne place publique ñëpp fay daje boo duggee rek génn sa morom dugg wala marché yeeg place su jàkka yeeg yooyu yëpp mën nga ko caa xéegal ci waxin ci ji jamono donte le nag moom place la spéciale boo xam ne dañ fay dugg di fa faju dañ fay tàngal ndox mu tàng ndox mu nigg léeg-léeg nga dugg ci benn néeg bu ndaw ñi sofe ko nga ñàkk tooy xepp mbooleem feebar bu nekkoon ci yow génn foofa ci réewi naar yi la am ku dugg sa morom génn amoon ko fa mos a dugg nag ndeysaanam fàtte fa benn xaalis bu doon léegi nga ne 2 millions mu génn rek ki nga xam ne moo doon garder toilette ya di fobeeree ka raxas for ko téye ko ka ko réerle woon ñëw ak naqari deret di seet waxut kenn dara waa jooja di garder toilette ba woo ko ne ko ndax dafa am loo réerle mu ne ko waaw waaw li ma réerle de sama kaso xaj na ci 2 millions la jàpp naa ne daal fii ma duggoon ci toilette bi laa ko fàtte
mu ne ko soo ma waxee nam mel wax ma somba ni mu toll wax ma kalpe biñ ko def ni mu mel rek bu dëppoog li ma for ma jox la ko kooka melal ko mu dëppoog li kiy garde xamaam bi for mu yëkkati ko jox ko mu konte ko dara manqué wut ci waaja saalik ne ko yow mii boo nekkul nitu aljana jabar ju ma takkati fasewu na mu dem ci borom xam-xam yi nekk Maroc ñoom ñëpp ñu xatte ko ne ko sañ ngaa takk de waaye booy takk rek moom fasewu na te bu fasewoo ñàkk nga sa jann wàll can gi te loolu nag ku ca def yaa ngi yàq xaalis masala may dem ba fekk Cheikh na Ahmed Tidiane xam-xamam bu rëy ba bañ ko indilee mu ne ko sañ ngaa takk benn soxna ba ñeent su fekkee sa kartan gi manee na ko sa wërsëg wi matee na ko masala ma tasaaroo ci borom xam-xam yi ñi commencé jam Seexu Tijaan di ko sànni xeer ne moom de mi ngi ci dëkk bi di xaraamal lu yàlla daganal di daganal lu yàlla xaraamal fuqahaa yu maliki yu na yëpp dañoo waxoon ne ku xaj fase ci lu ñu xamut duhut lu ñuy xam dañ koy teewal ca saasa te moom mi ngi nii xaj na fase ci luñ xamut te mooy ne maanaam boo nekkul nitu aljaana rek jabar ju ma takk fase wu na te mbiram nekk nitu aljaana ba nekk mbiram safara mbiram xay bu la yàlla lañ koy delloo ñi ñëw di sànni Seexu Tijaan taraag yooye ne moom mi ko daganal fu mu ko teg mu jox leen bis ba buur ba wootee borom xam-xami Maroc yëpp daje Cheikh na Ahmed Tidiane ne leen ndax alquran doy na leen ñu ne ko bu ñu alquran doyut lu ñuy doy gaa yi indi seen sarxaya ñi indi nañ sarxa rëhooniyu ñi indi nañ dir ñi indi nañ tabaarakallaahu baqalaaniyu ñi indi maanaam naylu awtaar ak imaamu Shawkaani téere bu waay xam tabaarakallaahu indi nga ko Cheikh na Tidiane ne leen alquran dong laa leen di tontu alquran wax ne fa amma man xaafa maqaama rabbihi képp koo xam ne tax ragal nga sa taxawaay ëllëg ca kanam sa kanam borom fuy sa dëkkuwaay ñëpp yooxu ne ko fa innal jannata hiyal ma'wa mu ne kii ñàkk bay garde toilette yàlla may ko mu forlu tolloog 2 millions bu ragalu toon taxawaayam ëllëg ca kanamam borom mën naa lekk 2 millions yi kenn du ko xam ndax amul benn trace waaye ragal boromam dong ak xisaabam ëllëg moo tax mu fexe ba xaalis bi delluwaat ci ki ko moomoon kon xam ngeen ne kii nga yëg nga ñàkk a yëg aljana mooy dëkkuwaayam ndax aljana ka fa war a dem fii lañ koy xamee safara ka ca nar a dem tamit fii lañ koy xamee xam na jëf yoo xam ne ku ca sóobu ba nekk ca ba dee sa dëkkuwaay mooy safara xam na jëf yoo xam ne ku ca sóobu nekk ca ba dee sa dëkkuwaay mooy aljana ñëpp yuuxu jox Seexu Tijaan loxo ne ko xeey nga ñu aaye bi liñ ko doon jàng muy jege dégguñ ko woon kon xam na yoo xam ne ku ko teet billaahi nitu aljana nga xam na yoo xam ne ku ko ñemee lekk nga yëg nga ñàkk a yëg nitu safara nga moo tax seexandi leen aaya jëre ñëpp doon daanu yuuxu ko tabaarakallaahu jox ko loxo ne ko xeey nga ñu kon kooka lu ko may loola dëggu xam ngeen ne 2 millions yooyu mu foroon bu dëggu hutoon lekk ko du mujj fenn bu nekkoon bu amutoon amaanatu mu nekk xorkat tappalekat dana ko lekk du mujj fenn waaye ragal taxawaayam ëllëg ca kanam boromam ak lam koy jural moo waral mu jël xaalis ba lépp delloo ko jëlul ca benn dërëm muy tekki ne kooka nit ku baax la nitu aljana la ñetteelu jikko bi ab jaaykat dafa war a moytandiku gëñ atanazuhu anil xalafi ak gëñ baaxut gëñ kenn du ko def ci njaay yenn yi sax bëgguñ ko ca gëñ bëgguñ kuy gëñ ci fase wax sa jabar ji billaahi fase naa loo cay wax bay fase rek waaye jërul gëñ bëgguñ kuy maye nga naan billaahi may naa la wala billaahi du ma la may wala du ma la sarax dinaa la sarax yooyu yëpp bëgguñ ko cay gëñ yàlla dafa ne wala tajaalu llaaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna annaasi wallahu samiun alim yàlla nee na bu leen ma jël def ma may pakk buy protéger seen digganteeg jëf lu baax
bu ñu waxee nga ne gëñoon naa ko maa gëñoon ne du ma ko def kon du ma ko defati maa gëñoon ne danaa ko def kon danaa ko def loola yàlla bëggut ko. Nit ku baax daal du bëri ak ngëñ jullit bu baax du ko def yonent bi nee na tere leen gëñ tere na bay gëñ moo tax nga dégg borom téere yi tere ay maanu talaaq ngëñal fase tere nañ ko taxaw naan kii moo ñàkk fayda li ko jabaram ji def su ma ko sama jabar gi defoon ma fase ko nga taxaw gëñ loola te bi nga koy wax yaa ngi ak soxna bu la ko sa jabar ji defee rek fase ma tàbbi na su fekkee ba ngay wax loola nag amoo woon jabar nga dem ba am jabar sa jabar def la ko fase ma mënta tàbbi ndax bala ngaa mën a dagg buum day fekk nga am buum yow jamono ji ngay xaj bëgg a dagg buum xamoo buum kon foofa dara duñ la ko topp dara yonentu bi nee na iyaakum wa kasratal xilf fi l bay'i fa innahu yunaffiqu suma yamxaq bàyyi leen bëri ngëñ mën naa yokk marchandise mi tabaarakallaahu njarte waaye dafay gotti barke ba kon bàyyi leen gëñ baaxut yonent bi nee na alxilfu maanaam manfaqatun li silaa mamxaqatun lil kasb bu bokk ci hadisi abi hurayra ya imaamu buxaari yu ak muslim ñoo solo hadis boobu kon jaaykat bu bëgg a dëggu dafay moytandiku ngëñ waaye di gëñ rek billaahi maa ngi ko jëndee 500000 boo may tegal ma lay jaay billaahi yaa ngi ci sama xaalis ba tey billaahi fay nañ ma lu ëpp lii billaahi damaa bokk ak yow sëriñ bi moo tax billaahi dañ maa boole ak yow rek moo tax man la koo jaay ci lii billaahi maa ngi lay xamal ne marchandise mi première qualité la maa ngi ko jëndee nangam ak nangam fekk loola lépp kàcc la sa làmmeñ woowu nga suukar lemal ko mën na laa may bénéfice bu teew waaye dana gotti barkeeb lépp loo ko naroon a def kon moytandiku leen gëñ baaxul ci njaay ñeenteel bi dañuy bëgg ci commerçant bi mu tabe di saraxe ci sa halal tilim ya ca dajee dafa bëri kon del góorgóorlu di saraxe sooy jaay lu ñuy lekk léeg-léeg da ci tibb di saraxe nit ñay lekk booy jaay lu ñuy naan léeg-léeg da ca saraxe nit ñi di ca naan sooy jaay xaalis boo xam ne da nga koy encaissé duhut lu ñuy lekk duhut lu ñuy naan waaye del jël ca njëgg ca xaalis ba nga cay saraxe ci génne ci la duhut asaka de moom waxi nopp la far force la waxaat mu jot war ngaa def inventaire yow jaaykat bi la jarta sànq guloo ko ci xaalis 20 millions la nga inventaire sa marchandise bi li jaragut nga seet prix lim mën a jar bu la neexee nga inventaire ko ci prix li nga ko jëndee woon bu la neexee nga inventaire ko ci prix lam mën a jar su boobaa nag boo ko ci inventaire ba pare nga boole ñaari somme yi la jarta sànq guloo ko mu nekk yaxab xaalis ak lii nga inventaire lam mën a jar mbaa la nga ko jëndee woon nga boole loola lépp mu jox la 50 millions 1 million bu ne nga génnee ca 25000 500000 bu ne nga génnee ca 12500 lu ca mën a tegu tamit nga xayma ko ñaar téeméer yu ne juróomi dërëm donte le benn téeméer moo ca tegu tamit téeméer booba nga xam ne ñaari dërëm ak genn wàll lañ koy génnee bu ca fukki dërëm tegu woon sax fukki dërëm la nga xam lam war a génn ci ay 15 lépp nga joxe ko waaye asaka jile waras ci sa alal ji ngay kor yi nay doo ko joxe yàlla moom dana ñëw génneel ko boppam bu ko yàlla génneelee boppam rek mu hëpp yaa ngi waroon a génnee tabaarakallaahu 1 million bu ne juróomi junne kese ngay nay bañ koo génnee xalal ja nga dajale woon lépp muy 50 millions safara ñëw lakk ko sa cantine ba lakk wala ñu ñëw sàcc ko wala ñu nax la trian la ko wala nga fajoo ji ko wala nga fajee ko sa jaboot gile dara nga ca mënut moom daal xaqi fuqaraaw yeeg masaakin yi bu génnul rek yàllaa koy génneel boppam te bu ko yàlla génnee rek mu xëpp mooy war a daxalal ju bëri di yàqu ci ji jamono lii ñu ne lakk na ca marché ba lii ñu ne sàcc nañ ko lii ñu ne borom fajoo na ko lii ñu ne borom nax nañ ko lii ñu ne borom dañ ko trian ak yeneen ya ca aju loolu lépp xaq ja ca aju lii nga sàccoon ko yow mbaa lii nga trian ko wala lii nga tappale woon ko wala lii xaqi fuqaraa ak masaakin asaka ja war ca génnewuloo ko faw mu delluwaat yàlla xakim la lu mu def rek xam na lu tax mu def ko
dal na benn yonantu ci yonantu yàlla yi demal ca taayiyatu suluk da nga ko ci fekk wala nga dem ca tafsiru ruuxul bayaan yonantu bi dafa nekk ci pegg genn tefes yàlla dogal tefes ga nag ay nit dañ fay jaar di sangu am benn waay bu ñëw sangu fa rek fàtte fa benn kalpeeb xaalisam somab 4 millions ci waxin ba mu ko fa fàttee dem rek benn waay ñëw benn sàmba booy ñëw sangu rek gis kalpe ba rek vérifié ko 4 millions rek mu sàcc ko dem ñi kooka ba mu demee tegaat tuuti benn waaju ñàkk taxan aw say matam ba xenu ko ñëw ba ca tefes ga mu wàccee say matt wa xen nekku ko sangu ba pare tëdd di jaaxaan di noppalu fa muy noppaloo rek borom kalpe ba këréer le woon ñëw di seet gisul dara mu ne waa ji tëdd moom laa fi fekk comme fekkuma fi sama xaalis bi moom mii ma fekk fi moo ko jël mu jël waa ja jàpp ko dag ma jox gisuma ko yaa ko jël dóor ko ba far ray ko waaja dee yonent bi yàlla bi ne yow yàlla nii nga xattee mbir mi xéeme na di yëg nga ne yaa ma gën a xam ne kii ñi rey forul xaalis bi ki ko for dem na kii duwut ci dara xamut ci dara te mi ngi nii rey nañ ko ci neen yàlla wax yu yonentu booba ne ko man maay Hakim xamoo li xew 4 millions yi lay waa ji fàtte fi daw fàtte ko fi waa ji ñëw for ko daw ki ko for bàyyi kii riir le woon ko da koo yore loon somi 4 millions liggéeyal na ko ba sonn mu amel ko xaq bañ koo fay bàyyi ja deena lim fi bàyyi woon ci alal 4 millions yi ci la bokk man ma fayee ko mu ne ko waa ji nga gis muy taxankatu matt bi tëdd fii di noppalu kii ñëw ray ko waa ji ray ko moom taxankatu matt bi moo rayoon baayam moo tax kon yaa yëgul li xew waaye man yàlla xam naa li xew Hakim laa mbir mu ne palaasam rek laa koy teg kon kii dafa ñëw di fayul baayam te yëgoo ko kële dafa ñëw di fayeeku borom bi ko bàyyu kii xameeloon te yëgoo ko moo tax ma doxee lay noona jël 4 millions ya te ko for ne mes ne menteeŋ waa gi gisut ko kii du wut ci dara ñi fekk ko fi ray ko fi ndax moo ray bàyyi ki ko ray kee bàyyi kii dafa ko yore leen 4 millions bañ koo fay mu ñëwoon di ko fayeeku si kon yàlla mbir yëpp noonu la koy defee ci xatteem moo tax kon ku jël sa mbir yi delloo ko yàlla rek sa mbir oyof sa mbir sedd ndax teg nga ko ci loxol ki mën a doxal kon booy jaay del génnee asaka far force mënta ñàkk waaye gannaaw bi nga génnee asaka del saraxe dafa baax rawat na ci commerçant booy saraxe dana la hubbi sooy saraxe yenn tolof yi nga xam ne dafa laa gaar ci njaay ma yenn weccat yaak yenn wax yaak yenn jëflante yaak mën naa am sax yoo xam ne bàyyi woon ci woon sa xel saraxe yi mën naa dem ba muur loola mën naa dem ba faagaagal loola ndax yàlla ne innal xasanaati yudhibna sayyiaati dalika zikra li zakirin suratu Hud ayab 100 moo tax Tirmisi yu solo na ci hadis boo xam ne dafa bokk ci hadisu Qays ibn Abi Bazrata ya mu ne nekkoon nañ ci jamonaay yonantu bi ñu ñuy wooyee njëkk ñiy gàddaay ñu romb Madinatul Munawwara tabaarakallaahu ñi hooñu ci tur wa gën a rafet ñu ne mun a yéen jaaykat yi jaay de dana ko teewee mbiri njuumte yu bari ak i ngëñ waay kon jaxasee leen seen njaay mi ci saraxe yaa ma'shara tujaar innal bay'a yaxduruhu llagu wal xilfu fa suubuhu bi sadaqati Tirmisiyu Abu Daawuda min ahadisi Qays ibni Abi Barsata yi ci la bokk te gis nga ko timit saraxe dafa baax ndax saraxe dafay fay meram yàlla dana mer ba xat ci yar bëgg la koo dóor nga seet ku néew doole nga sarax ko yàlla tegaat yar bi Buxaari yu Muslim an nañ hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci ñaax nit ñi ne inna sadaqata sirri tutfi'u ghadaballah taala kon
nañ fi bàyyi xel te booy saraxe dana fay meram yàlla, dana la géñal ay balaa ak i nattu ci sa jëmmu ci sa njaboot ci sa xalal, dana la fanqal xañaanekat yi ndax ku la xañaane nga bàyyi ko sarax ko bu yàggee far force mu bëgg la, dana dolli barke ci sa xalal ji ak yokkute yu bëree bëri. kon yéen commerçant yi dee leen fonk di saraxe te bu ngeen di saraxe dee leen saraxe lu xam njariñ waaye sarax boo xam ne fa mu bàyyee koo yàqut fa dara fa mu jëm du fa jariñ dara. yaa ngi xëy war a saraxe yàlla ngi leen may yaa ngi gañe ay millions mënoo saraxe ñaar fukki junne nga ñëkk rek làmb sa poos ñaari junne nuyu la nga ne bii baaxut dugalaat su ko defee timit xëccaat làmbaat junne feeñ nuyu la nga ne bii baaxut nga kotom yi xool ñeenti téeméer bi génn nga ne baaxut ñaar téeméer bi génn nga ne baaxut téeméer bi génn nga ne baaxut fooy mujj daanoo gi juróomi dërëm fukki dërëm wala nga ne waa ji baal ma ko beneen yoon aw ma weccat kii ngi ñàkk bay saraxu weccat yow nga xam ba xamuloo weccat dëgg war ngaa xoolaat sa bopp nañuy bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. sarax am na solo lool wallahi bu taxutoo nag sarax la góoru yàlla ga waxoon mu ne ñaar moo may nit ki nelaw di xeewu bu taxutoo nag ñaar ku nelaw dootoo xeewati. ñu ne ko yan ñaar Cerno Amadou Boy Naaji moo ko daan wax góor yàlla gu mag la mu ne bu taxutoo nag ñaanlu ak saraxe ku nelaw doo xeew waaye li ñuy yàlla musal ñii mën a nelaw di xeewu ñaanlu rek ak saraxe moo ñu ko mën a fanqal. kon commerçant yi xam na ki ñoo xam ne seen xol yi ñoo raw doj soo ñëwee rey sa baay ne ko sama baay dee damaa bëggoon ngeen dimbali ma ci paas mu ne day tappale rek. koo xam ne balaa aajoo ma faju fokk mu rey baayam mbaa mu rey jabaram mbaa mu feebar loo ko waay yow mii sa aajo mën a faju ci lu dóor loola dimbale ko. ji jamono kat su fekkee koo gëstu ba pare boo bëggee doon dimbal dootoo dimbale kenn yow booy dimbale na yàlla tax rek bu sa yoon nekk ca lañ nit ñay wax. sa yoon nekku ci mi ngi nii bari ki démb la fi jaar ne bàyyi ma dee ma jox ko sarax bi tam mi ngi nii maa ngi ko fekke ca garage ba muy yalwaanaat su lu ci sa yoon loolu la wax yow jox ko te yàlla tax rek. dal na kat benn alim bu mag ca Samarqand dafa am benn sërif bu tedd bu fa ñëw ne dafa bëgg fu mu fanaan ba bër set ñu yóbbu ko ca kër ilimaan ja nekk alim bu mag mu ñëw ne ko sërif laa fu ma tëdd rek ba bër set laa bëgg mu ne ko wan ma lan mooy firndeel na yow sërif nga ak sërif duñ ko bind ci jë duñ ko bind ci gannaaw waaye ja ne ko mënuma koo firndeel de wax dëgg yàlla man daal xam naa sama baay sërif la sama maam sërif la ba ca yonantu ba mu ne ko loolu mënuma la cee fatee ci sama kër waaje mujj dem ca kër labbe ba laajut ko dara dafa ne ko man sërif laa rek mu ne ko doonte maag yow bokkuñu diine tey ma jox la nga lekk ba tedd ba suur tey ma teral la tey ma jox la foo fanaan. keroog ba mu fa fanaanee ca kër labbe ba ci la yàlla rékki gëm yàlla ak aji gëm ja roofal ko labbe bii nga xam ne gëmutoon dara jël weddeeg labbe ba roofal ko alim beeg imam bi kooka xëy tëdd ba guddi rek mu mel ni bis penc taxaw mu jàkkaarloog suñ borom suñ borom di ko laaj ne ko yow lan nga mu ne ko mën jullit laa yàlla di ko wax ne ko wan ma sa firnde buy tekke ne yow jullit nga manta wane firnde yi wane jullit la yàlla dugal ko safara mu xëy nag dem di tàkki sërif ba ñu ne ko kooka dem na perte nga mënatoo ko jotati. kon jamono jii ku la wax soxla soo ko mënee dimbale ko te yàlla tax sa yoon nekku ca la muy wax bu kenn gëstuloowut la ndax mbir yi ku xas gëstu loo gëstu gis ko yow booy dimbale ko te yàlla tax soo ko mënta dimbale nag wax ko wax ju rafet a rafet bàyyi ko bu dem ndax qawlun maarufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adan la yàlla wax ju rafet moo gën joxe sa alal ba pare tofal ca kàddu gu ñaaw nii rek la ñuy def tappale rek nii rek la ñuy def di wër di sonal nit ñi rek nii rek la ñuy def nangam ak nangam man nga koo wax koo xam ne nitu yàlla la nga doxee fa yàqu ba faw kenn du la mën a defarati. kon comme téye nga sa xalal ji téyel sa làmmeñ wi boo joxee sa xalal ji bul joxe ñaar joxe xalal joxe làmmeñ fa bëri joxe la xalal ji te téyel sa làmmeñ wi boo ko defee am jàmm waaye bëgg a joxe sa xalal joxe sa làmmeñ xalal dem làmmeñ yàq lam joxe woon
nga téye sa alal téye jàll bi ko joxe sa làmmeñ gën a yàquleeti boo bëggee jàmm daal joxeel sa alal ji mu ànd ak xol bi te nga téye sa làmmeñ bi soo ko defee rek yàlla may la jàmm. kon dañoo bëgg ci commerçant bi nay saraxe ba ca ëpp dool nag mooy saraxam nëbbu sarax ñett la sarax bu feeñ sarax bu nëbbu sarax bu nëbboo nëbbu. sarax bu feeñ mooy lan mooy koo xam ne ki joxe ak ki jël ñoom ñaar xam nañ keneen ku dul ñoom ñaar xam nañ yaa yónni sa doom wala nga yónni sa benn waay yëkkati fukki junne ne ko demal nga joxal ma ko sa baay diw ne ko lam ma doon wax loo ci yeggee ca loola soo xamoon sutura dëgg da nga koy def ci enveloppe rek kenn du xam la kenn nga ne ko jox ko diw noppi waaye nga bon ne mu koy dimbale ne ko lii kat nangam la joxal ma ko sa baay diw ne ko ca lam ma doon wax ne ko loolu la. kon yow mi joxe xam nga ki jël xam nga ki dox ci diggante bi tamit xam na kooku mooy sarax bu feeñ. sarax bu nëbbu nag mooy boo xam ne ki jël ak ki joxe rek a xam nga nuyu waa ji rek boo àndoon ak mbooloo sax kenn xamut ci biir nuyoo bi rek nga bokkalaale ko ñaar fukki junne mbaa nga bokkal ko 200,000 kenn yëgut wala nga bokkal ko li sa doole xem rek boobu sarax mooy bu nëbbu wala loolu mooy sarax bu nëbbu. sarax bu nëbboo nëbbu nag moom la daan gaa yay def gaa yi yàlla ya dañ daan toog dëkk ak nit xam ne ku néew doole la ñi bàyyi ba guddi ñu jël saakoob dugub wala saakoob mboq wala saakoob ceeb dugalal ko ci biir këram bu xeewoo rek gis ko du xam kan moo ko fa andi kañ la koy xam day dem a dem ba waaj a dee gisatul saako ba mu ne kii kat weer yi yëpp gisuma dara boo demee deexam ji moom mi moo ma daan jox mbir yi loolu mooy sarax bu nëbbu. waaye sarax bu nëbbu tamit mën naa dal commerçant bi mën naa dal jëndkat bi yow commerçant baa ngi nii client bi dafa ñëw jënd ci yow mu ne ñaata nga ne ko fukki junne te wóor na la maanaam bu ne na wàññil ma nga wàññil ko bu ne la nangam wàññil ma nga wàññil ko yow nga far jaayee ko loola lam war a mën a jar nga ne 40,000 yi waaye nam mu ca ne la ca tegu def naa ko muy sarax moom day fa ne lépp njëg gi rek la nga ñëw rek jaayee ko marchandise moo xam la nga ca namu ne lii mooy prix ba la ca tegu sarax la man daal maa ngi jàpp ne li ma ko jaayee prix bi 45,000 la mais 50,000 5,000 bi ca tegu sarax la moo tax ma jox ko 50,000. kii jënd ci la gën a neex a misaalee kii jënd dafa ñëw ne la ñaata nga ne ko mu ne 100 nga ne ko 100,000 mu wóor ko péng ne bu fayee 80,000 nga jaay ko mbaa 75,000 wala 60,000 mu yëkkati 100,000 yi rek jox la namu ca ne lay njëgg xam naa ko mooy 75,000 mbaa 80 ya mais 20,000 francs yi ci degu ma la koo sarax yow commerçant bi yow da ngay foog ne 100,000 yëpp njëg la nga ne tey kaañu naa fekk 20,000 dañ la koo sarax fekk yëguloo ko. kon yow miy jaay mën ngaa saraxe ci biir li ngay jaay te ki nga koy jaay du xam ne sarax la yow miy jënd mën ngaa saraxe ci biir li ngay jënd te waaja ki nga ko jox dafay foog ne lépp ci prix bi la te fekk loola sarax la te moom sax du ko xam kon kooku mooy sarax bu nëbboo nëbbu. sarax bu nëbbu boo xam ne ki jël rek a xam ki joxe sax xamut ki jël rek a xam toog ba guddi rek nga yónnee wala nga toog rek yónni nit koo xamut dara nga ne ko joxal ma diw wala nga ne demal nga seet koo ma joxal koo dajee rek jox ko baax na seetal ko xeeyoo rek sama yoon nekku ci na ko xeeyoo rek su ko defee waagee ñëw rek ku joxe moom xamul sax ku joxe xamul sax fu mbir ma baaxee ko loola mooy def yàlla loolu mooy ngir yàlla pire def ngir yàlla nañu ci yàlla xiir yàlla nañu yàlla xiirtal ci jëf waaye yàlla nañu yàlla xiirtal ci jëf tam tax ndax jëf mën naa rëy te fekk yàlla taxut su boobaa tamit borom perte nga sa xalal perte sa temps moo tax Maam Alaaji Malick góor ak yàlla gu teel ga dafa daan wax ne Malick de xamul jëf ju rëy Malick lim xam mooy jëf ju yàlla nangu kon jëf ju yàlla nangu rek am solo yàlla nañu ci yàlla xiir kon waxagum naa la ñeent yoo xamee ne nii commerçant bi war na koo melawoo bi ci njëkk mooy dëggu bi ci njëkk mooy ñaareel ba mooy am ak kóolute ñetteel ba mooy daw ngëñ sori ko ñeenteel ba mooy saraxe gannaaw bi muy génnee asaka ci alalam ji na cay saraxe te yàlla tax moo xam sarax bu feeñ la boo xam ne bu ko defee ñu roy ko wala sarax bu nëbbu la bu ca ragalee ngistal rawatina mu defati sarax bu nëbboo nëbbu xam naa boo ma toppee suba nag ma ñëw ak yow ki juróomi point bi
ak juróom-benneeli point bi ak juróom-ñaareeli point bi nga xam ne yii yëpp jaaykat bi war na koo melokaanoo su bëggee baaxle bañ a yàqule waaye loolu suba ci waxtu lay doon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.